asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet ci safo de seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi bu leen fàtte abonné te like vidéo yi ñu daal di dikkaat si jàngatu bés bi vidéo tey bi nag dina addu jëm si mbir yi nga xam ne nag daal di nay xew jamono bi ba ñu dàq yile élection ana lan moo ko waral ndax kii di président Macky Sall tamit am na lum si def am déet ndax kat lépp moo ko waral am déet loolu lépp dinañ si dikk ndax kat li mu jàpp kay mooy que ne nag assemblée nationale jibawuñ ci am mbir conseil constitutionnel jiñ nañ fa ay juge wax que ne nag dañ leen a ger ba tax ñu daal di doxal nu mu wërta doxee bëggoon a tëgg ay élection daal si nu mu jaarewul yoon tax moom président Macky Sall dàq yile élection loolu nag mooy cool yi boobee ba léegi nag si la ñuy wax dinañ leen dégtal nag bile vidéo ak ay révélation yu ama moom su la jëm si mbir mi nga xam ne daal di nay xew bu jigit nag bañ nan ne élection day am le 25 février bi ñu jëm. dafa am lu ñu naan pouvoir législatif pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif ñoom ñëpp kenn ku ne dañ la am doole bu ñu la jox pour ñu am équilibre des pouvoirs waaw réew Macky Sall nee na institution yi ñoo am problème parce que assemblée nationale moom moo jubawul ak li ñaan tey ci ñu jàpp fa ay guerre am na fa wala nangam léegi kan mooy jiite ñooñu ñëpp du Macky Sall yéen ngeen dem léegi problème yooyu yëpp Macky Sall kon problème bi ci la dem loo am ci réew mi léegi yow boo nekkoon jiit équipe football bi ñu jiite ko léegi ñu ne équipe football bi masseurs yi ñoom ñoo am problème ak staff bi moo am problème ak joueurs yi mais yow mi dénk équipe bi bokkoo ci problème boobu waaw léegi nag yéen ngeen dem def coup d'état léegi nag yéen bi borom problème bi moom la ñuy jox fukki weer dem ba lii la ñuy dénoncer ki jiite problème bi mënut a doon résoudre problème bi problème dafa am loolu mooy problème institution ni ñu ko mën a résoudre mooy ni ko àdduna bi yëpp di résoudre amul fenn fay dem ci àdduna bi ñu ne assemblée nationale day yokkal mandat président assemblée nationale pouvoir part entière la nit ñi dañ ko fal pour mu contrôler les affaires de gouvernementales bu fekkee dafa am problème moom sanction la ci war a teg mais du dem di moom mooy ñëw taxaw naan dama koy yokkal fay leen seen caax dafa am yoo xam ne logique rek moo ko nanguwul jarul jàng droit jarul dara logique moo ko nanguwul. assemblée nationale lan mooy rôle am contrôler l'affaire de gouvernementale li affaire yi di gouvernementale dox ak voter ay loi loolu mooy rôle am kooku nan lay dem moom léegi ne moom mooy régler problème bi mais nan lay régler problème bi ki andi problème bi moom laa fiy tegaat pour mu régler problème bi c'est pas logique waaye jarul jàng école pour mën a comprendre lii. beneen bi 2017 lan lañ defal dañ doon wàññi mandat présidentiel lan moo ko teree woon yóbbu assemblée nationale ñu wàññi mandat comme que xamoon na ne assemblée mën naa yokk mën naa wàññi du peuple bi leen fal. lan moo ko tere woon dem assemblée nationale ne leen wàññil leen ma sama mandat qu'on soit sérieux waaye dans ce pays. na leer Demba dama leen poser benn question 1960 ba léegi lan moo fi nekk lu lëndëm lu jëm ci état jëm ci borom doole yi jëm ci ñu takk ndomba tànk yi mu leer damaa bëgg nga andi ma ci benn 1960 ba léegi damaa bëgg nga andi ma fi benn scandale bu mas a leer bi Sénégal waaye ñooñu ko yor 1960 ba léegi mosu ñoo leeral dara. yow nga amoon temps pour taxaw ne mën na leer ci kaw lan moom maanaam jeex na ñaari weer ci des yow ngay opposant ñu ne kat nañ ko leeral waaye niñ koy leerale moom kat miñ fi ñaari weer ko nag tàmbale processus bi nga xam ne ñun Sénégal yëpp ñun ñooy taxawal borom xam-xam yi nga xam ne dinañ leen ko dénk ñu leeral ko après ñu organiser élection loolu gënu woon yomb léegi yow nga ne da ngay dugg ci koo xam ne 1960 ba léegi musuñ fee leeral dara bu amee wax ma ko dem ngir yàlla andil ma fi benn laa la wax benn Sénégal bu fi mas a leer bu jëm ci ñoom rek waaw bu jëm ci opposant de Khalifa Sall ñetti weer lañ tënk ay mbiram lépp parce que opposant la bàyyi leen seen caaxaan yii suñu réew ñun ñëpp ñoo ko bokk bu suuxee ñun ñëpp ñoo ko suuxal du mas a leer fan lay leere da nga fee mas a gis bu leer 60 ans musuñ fee leeral benn andil ma fi benn bu mas a leer ñaata scandale la fi jaar après nga ne ñooñu la ñuy xaar pour ñu leeral ñooñu liñ bëggoon mooy coup d'état bii ñu bëggoon. mooy coup d'état bi ñu bëggoon ngeen jàppale leen ci te yéen ngeen ay opposant ngeen ñooñu seen candidat jàllul waay processus électoral bi kenn musu leen a wax ne baax na mus sa baax mais dañ ci doon taqale seen candidat jàllul mais dañoo dajale ay suppléant dajale ci juróom ne bu jàll baax na mun ñoo éliminer ñëpp ñu jàllale ci léegi yéen question bi kay di ngeen koy répondre wax leen ñu fi ban scandale moo mas a leer ci réew mi
bu fekkee kenn nee ngeen da ngeen bëgg dëgg da ngeen di leeral ban scandale moo fi mas a leer kon c'était le moment bi kenn waxu leen ne liñ leen wax lu simple la dafa am réew mi ni doxe mandat kenn du ko yokk kenn du ko wàññi c'était le moment 2 mois moo fi dese problème yi ñu andi ci réew mi yëpp 2 mois ñu taxaw ne kon 2 mois yi bu jeexee kat ñun Sénégal yi ñooy waxtaan jafe-jafe yi nga xam ne moo fi am muy affaire yooyu ñu réglé ko loolu moo am ci àdduna bi am yéen xamu leen àdduna bi ne noonu lay demee bu fekkee da ngeen a jàpp nag ni Afrique di doxe moom la àdduna bi di doxe wax dëgg yàlla ngeen dem lijjanti ko xam ne Afrique ni muy demee noonu rek lay moom rek a koy doxe waaw kon mënoon naa réglé ki yii ngeen di lay yëpp amu fi coup d'état bi mooy problème bi mënoon nañoo toog am comme lañ waxoon ci assises nationales yi mu am ci réew mi lu mënoon a nekk la ñu dajale borom xam-xam yëpp ñu ne 3 mois la ngeen organiser processus bu baax ñun politiciens yi sax bokkuñ ci voilà. Baye Fall bàyyil caaxaan waaye ñi ko leeral lu sont ba léegi nga ne danañ ko leeral c'est la même système parce que système moo koy leeral li ngeen xamul mooy loolu da ngaa war a xam ne réew dafa am système nu muy tëggee dafa am lu ñu naan la séparation des pouvoirs mu am justice féete benn côté di def seen liggéey assemblée nationale di def liggéey exécutif di exécuter loolu mooy leeral ay mbir système bii fi nekk du mas a leeral dara la dul mas a leeral ba àdduna tukki di ko leeral lii nii fii ngeen di toogaat ba 2 ans tamit du ngeen ci waxaat parce que du mas a leer nee naa la kay ban moo ci mas a leer nga naan ma nee na dina ko leeral fukki at ak ñaar mi ngi fi scandale bu ne mi ngi fi scandale yi fi jaar ci réew mi ana ñu ba ci feebar bii nga xam ne dañ ko naroon dugal enquête parlementaire ñu daw njëkkante daal di saisir justice ne justice dina ko leeral jox nañ ko instruire nañ ko kii procureur dina ko instruire ba sànq ci suba waaw léegi yooyu noonu ba tey ngeen ne ñun dañuy xaaraat ñu leeral lii parce que ci ñoom la féete dañ koy nëppal comme ni mu am demee yéen ñooñu xam ngeen ne noonu lay demee li leen ci intéressé mooy yokk mandat président au dos des Sénégalais. ne expliqué naa ne ni ñu koy leeralee yooyu it nee nga ma constitution ma ne la 2017 dugaloon nañ constitution bi li mu wax dafa leer mandat peuple la koy joxe wàññi ko luñ bëggoon ñun leen mun leen ko wàññi peuple la koy joxe nga naan ma constitution la fan la doonee constitution kon 2017 ngeen mënoon ko wàññi. 2000 da ngeen dugal conseil constitutionnel ne mandat peuple moo ko joxe munuñ ko yokk munuñ ko wàññi démissionné nga mën loolu leerul nañ ñi kon waaw beneen bi ma andi la solution yi ñu koy defee solution yi ñu koy defee mooy réew mu am ci àdduna bi loolu am pagaay ci àdduna bi dafa am li ñu naan un gouvernement de transition comme ni ñu ko defoon 2012 dañuy xeex Abdoulaye Wade dañ ne woon dañuy samp un gouvernement de transition pour mu feebaru réew mi yëpp ñu faj ko après politiciens yi dem wuti. ça fait l'occasion bii kay lañ amoon occasion bi ñu ne réew mi dafa am crise ñu ne on a l'occasion léegi lañ xalaatoon 2012 moom la ñu jël rek teg ko ci table yi gouvernement de transition mooy dañuy dajale ay technocrate réew mi fenn kenn ku ne xam nañ borom xam-xam yi boo demoon ministère ba ña fa liggéey xam nañ ko ña fa dàq liggéey xam nañ ne ñoom nga koy dénk moment la boo xam ne du doon moment politique moment technocrate lay doon mu doon benn ñetti weer ñu def benn processus électoral ñëpp ji ci seen bopp li opposants yi doon jàmbat ba àdduna yi commencé ba léegi ñu defal leen ko parce que seen àq la tappale yi fi nekk nga xam ne galgal yi nga xam ne dañ ko fi andi ñu dindi ko ba mu set wecc nga xam ne bu boobaa mën nañoo dem wuti ay parrainage mu leer nañ ñi ñu xam ñan ñooy bokk ci élection yi ñëpp mën cee bokk ñu organiser élection yi normal waaw lii mooy solution yi moom la ko àdduna bi yëpp di defee Italie gii ma nekk musuñ cee jóg àdduna bi kenn musu cee jóg crise bi yàgg na am ci àdduna mais nii lañ koy réglé dañ ciy génn politiciens yi buñ koy réglé ñëpp ay dem toog ñu def ko ab politique maanaam tabax ko mu am consensus après politiciens yi dem wuti daagaani population bi bii moo nekkoon occasion bi pour ñu def ko. waaw da ngeen fi andi lu leer rek. waaw question bi moom réponse bu yomb la 1960 ba léegi dañ leen le amul lenn lu fi jóge ci état leer bu sa nekk Afrique lii la ñu yàlla na toog moom la ñu dund opposant kay dañ koy patam patamee ñetti weer Khalifa Sall kay ci ñetti weer lañ patam patamee mbiram lépp ñu tënk ko ci ñetti weer loolu kay buñ ko bëggee day am mais lu jëm ci ñoom musta am waa léegi ñooñu nga xam ne lu jëm ci ñoom musul 64 ans musta am ngeen ne ñun léegi ñooñu dañ leen di wóoluwaat déedéet amoon nañ occasion pour loolu lépp dañ occasion bañ amoon pour loolu moo ñu ko àdduna wërngal këpp di defee réew bu nekkee crise politiciens yi dañuy dem toog ñu waxtaanee réew mi ñoom ñu dem toog ñu àtte leen loolu mooy àtte politicien mënut a àtte boppam parce que dafa am lu ñu naan conflit d'intérêt mais am na ñoo xam ne duñ ay politiciens et apolitique lañ
nekk ci réew mi di ko liggéey mosoo leen a xam yow mosoo leen a dégg waa ñooñu ngay jëli rek Abdou Diouf dafa nag fi ay jamono jël fi ay technocrate te dañ ko imposé woon waaw ñi nga xam ne ñoo ko doon jox alal Bayer ñoo ko imposé woon mu jël ay technocrate daal li fi teg changé fi ministre yi andi fi ñoom Lamine Loum loolu mënoon a nekk la noonu la ñuy tabaxee réew waaw kon loolu mënoon a nekk la Abdou Diouf defar na fi genn wàll gi waaw jël fi ñoom laa dugal leen ci gouvernement bi andi fi ñoom technocrate ay ñoom Lamine Loum ñoom ak général boobu noonu lépp mën na nekk yooyu yëpp ma am na ci réew mi mën nañ koo def waaw réew bu tollee foofu noonu la ñuy def waaw loolu moo andi climat de confiance ñëpp a toogaat waxtaan mais ñu mus a leeral 64 ans dara ngeen ne léegi ñoom la ñuy xaaraat pour ñu leeral ko waaye bàyyi leen seen caaxaan yi nag waaye yéen benn condition bi la mandat la 2017 dafa bind mu ne ko munta nekk mandat peuple moo ko yor moo koy joxe moo koy dindi ku munta wàññi munta yokk kon constitution Sénégal musta jóge foofu mu nekk foofu la masane ku musta yokk munta wàññi et puis du yow ma Sénégal bu ma la doon laaj wallaahi alxasim doo ma andil benn dëkk ci àdduna bi bu mu mën a nekkee waaw Afrique nag bu dee ñoom Alpha Condé nag ñooy soro yi kay garaawul mën nga dem andi ñooñu mais duñ ko fi andi benn dëkk bu mu mën a nekkee ku sa mandat jeex na bu crise amee dañuy waxtaan boo xam ne ñëpp ñoo ci yem mais peuple bu lam la joxoon dafa jeex ndax xam nga dafa yomb trop ñun di wax loo xam ne ci teeg bakkan ngeen koy teg doole loolu yomb na tam nit ñi dëmm duma leen ay doole déedéet doole dañ koy xaar pour nga régler problème askan bi loolu la ñuy xaar ci doole ñi ñoo jox mais du ko duma askan bi loolu ñëpp ko mën waaw yàgg nañ ko wax mais solution bi la ñuy wax ñun yow li ngay wax du solution yow nan réew mi yéen li ngeen dama lay jox benn exemple yéen nee ngeen ñaari juge lañ jar ngeen tudd ay centaine de millions tudd ci Amadou Ba tudd ci Latif Coulibaly tudd ci Farba Ngom du n'est-ce pas du noonu la demee yéen a ko wax ñun waxuñ ko waaye léegi yow loolu sa aqulaayu taala mën na am ci réew te Macky Sall yëgu ko xam nga ni da ngeen def loo xam ne yéen si boppam yéen nga nax seen bopp waaw parce que ñun dañoo jàpp ne y en a des millions de problèmes dans ce pays c'est vrai processus électoral ni muy demee kii mooy dem candidat kii du dem loolu amul fenn ci àdduna bi parti mooy dem présenter parti xool kan moo koy numéro 1 bi bu demul sax numéro 2 bi mën a dem ah kon kenn warantuwoon na yooyu yëpp am na ci réew mi waaye nag dañ ko bëgg a régler mais rappeler régler du ay tappale du dem jël mandat président ki nga xam ne mooy nday mbill ga yow nga ne yooyu yëpp xew na ci réew mi moom muñ dénk réew mi kon moom loolu mooy ava d'échec damaa échec léegi yow nga def sa coup d'état da ngeen koy yokkal fukki weer lii mooy suñ problème foofu fan lay leere man laaj leen ma ne leen fan la am lu masa leer mënoo ko andi waaw ñoo xam ne mosuñoo leeral dara yow nga ne non dama ko yokkal fukki weer pour mu leeral ko boo ko gëmee yow la engagé mais ñun gëmuñ ne dara fi leer ñun daan demee lay dem rek ñu nëppal ko kon bàyyi leen li ngeen di jaxase te bokkul bu dee kaataa yokk maanaam crise am mais dafa am nuñ koy réglé crise wax naa la nuñ koy réglé ci àdduna bi yëpp waaw bu fekkee nag ñun dañoo bëgg a doon ay africain waaye ñun nag dañoo bëgg a génn ci cadre boo xam nañ ne yàlla faralul kenn ñoo yor jukkoy africain moo tax ñu ñàkk ci ndóol mais buñ génnee ci bu jariñoo suñuy xel mën a am li ñëpp am